xani mak babu kambama te jël na tank babu jël na tank xex mo xex babu babu wor na ko ndomb lay déclencher ko Abakna warna mo planti Rupai deme nonu Babu sir Babu warna kondom Moy planti wulam Da jomane bas ak bas Arbit may mo ñew Arbit Arbit ba nga yu